ci réew mi saa fitna du fi naanete ñeex. salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen wax ne ñii ñu lim fii seen bakkan rot pour projet bi 2021 moo am ñi ci daanu ay jàmbaar am ñoo xamante ne dañoo am ay gaañu-gaañu ñii ñu dagg seen tànk ñii ñu dagg seen loxo ñii perdre seen bët bu amee lu mu bëgg day mel ni ñooñu dañuy dee ci dara. est-ce que di ngeen ko nangu est-ce que loolu di ngeen ko nangu kii mooy suñu candidat kii mooy suñu président 2024 kii la ñu bëgg kii la ñu fal kii la ñuy aar demul fenn day toy aar ba 2024 ñu fal ko jox ko réew mi kon président Ousmane Sonko Sénégal a ngi nii di la déglu. lu bëri jëlee naa ko ci Ousmane Sonko lu bëri jàngee naa ko ci Ousmane Sonko lu bëri Ousmane Sonko moo ma ci tàggat. mu doon koo xamante ne balaa nga koy mën a natt ci dimension situation bu ñu nekk nii taxaw nga wéet ba xëy na sa xel sax ci ni ngay jàngatee événement bi par manque d'information nga mën a am jiixi jaaxal nga toogaat ak moom nga mën a xam ne waa ji fi nga ko bàyyi woon noo dem nu mu yàgg ak nu mu sori boo demee fekkaat ko mu sookle wu sur les mêmes principes directeur et sur les mêmes valeurs cardinales yi nga xamante ne ñoo nekk le moteur de son engagement politique lu bëre jàngee naa ko ci Ousmane Sonko. ndongo buy topp sëriñam war naa def ndànk de ndax sëriñ bi lu mu la jàngal dina am benn xadis bu mu téye du joxu la ko moo tax ñu war a def ndànk torop. allahu akbar. toppaleen ma tamit ci sama wax. na sénégalais yi xool ñi lay wax ak yéen seen waxu démb ak seen waxu tey est-ce que méngoo na. bi ma génnee kaso dem hôtel Azalaï def sama conférence de presse conjointe ak moom lan laa waxoon j'ai repris des recommandations de la CNRI parce que Sénégal qu'on le dise ou pas man ni ma ko doon waxee démb laa koy wax tey le président de la République a trop de pouvoir. pour comme ça ngeen mën a xam ñoom li ñu leen di jaay ndax li ngeen mën a jënd la ci kaddu gor wala déet. maa waxoon ne leen président de la république ak premier ministre super fort laa bëgg boo xam ne damay diisoo ak moom. ñuy bokk diisoo di définir politique de la nation. loolu maa ko waxoon. ñu ne waa mu ne damaa koo roccewaat. ko damaa bëgg doon président boo xam ne du ma diisoo kenn. képp maa yor yëfi di ko doxal. premier ministre faible laa bëgg mais bëgguma premier ministre super fort. j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif damaa ko waxoon fekk ne comme président tey laa ko gën a mën a wax le président de la République a trop de pouvoir. allahu akbar. mooy Bassirou ko doon. lañ dégg sax nit nekk ci pouvoir ba pare di wax loo xamante ne day dem ba ci biir du ko def tout le temps wax ñu loo xamante ne bu ñu demee ba ci càppaandaw ga rek mu def lu wuuteeg li nga xamante ne moom la waxoo bañ a sàmmoon teg kàddu. moo tax président foofu monsieur le ministre neel président baa ñu sàmmal ko kàddoom ñu danañ ko sàmmal kàddoom. Lors de la réforme de la Constitution, on avait institué le gouvernement pour mu nekk une institution bu ñu bëggee nag def des réformes bu mu nekk position bu ñu ci am dafa nekk position de circonstance ŋàññi ku lu ne mu wóor la ne lii xam nga ne du yoon nga di ko ŋàññi ba dem toog mu avantage la nga génn ci baset wi man je ne suis pas comme ça. ay waaye ndaw allahu akbar mu doon man di maa yuuxu la ilaha illallah. Parce que ma personne ne peut pas être plus importante que les aspirations du peuple sénégalais, encore moins pour le Sénégal. moo ko bëggoon génn na ci mooy maanaam détermine la politique de la nation en concertation avec le premier ministre ñu proposer un amendement génnee loolu en concertation avec le premier ministre ba léegi le président de la République détermine la politique de la nation loolu moo nekk ci constitution bi. Qu'est-ce qui a pu changer? Qu'est-ce qui est arrivé à notre petit frère et président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Qu'est-ce qui lui est arrivé? Il faut que lui def très attention. lii nii. lii raam ci nii.
fu muy dem jàmm am fa de. doo dégg Ousmane Sonko détourné na doo dégg Ousmane Sonko est corrompu doo dégg Ousmane Sonko franc-maçon la doo dégg Ousmane Sonko homosexuel la li ci des mooy un beau frère. Ousmane Sonko parcours am ci lu mu wanee gum bu mu nekkee sur dans le champ politique ak ñun ñi nekk collègue am avant muy dugg ci politique njub ak dëddu àdduna luñ ko xamee ne surtout côté xaalis fu mu ko fekk foofu la koy bàyyi. député muy def as procédure ci campagne électorale ci la dem ci pouponnière Kaolack yaramam daal mu ne man suñu falee député te boobu fekk na ñu kii ko ñu révoqué ko de la fonction publique mu ne suñu ma falee sama salaire député un tiers bi ci lay ñëw 5 ans un tiers boobu foofu la dem bu dem Casamance bi jigéen ñi di liggéey keroog rek laa gis benn vidéo benn jigéen di ko ci sant bu baax a baax jigéen ñi di liggéey mu gisee liggéey bi métti mu ne sama beneen tiers bi donc daanaka sur lu mu amoon pour un leader politique qui se déplace qui a une sécurité ak leneen bu yaakaaroon rek loolu li ci des li ñu njaboot tey jii nii à la mairie de Ziguinchor jëlu fa benn salaire donc kooku nekkul koo xamante ne day daw ci gannaaw. on ne peut pas avoir meilleur président aujourd'hui ci li ma jàpp au Sénégal que Ousmane Sonko. beneen bi. Bassirou Diomaye Faye est en très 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 grand danger. Il est en très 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 grand danger. parce que ñun ñi jàng droit xam nañ nan ngay defee une interprétation ba dugal ci li nga ci bëgg dugal. à tout ay nga dem jàll. tirage au boo amee place bu baax tirage au sol. on est en train de saboter la République. ñun nag ñun ñii ñu woowee dañooy recalé gars yi commencé nañ ñu woo pour wax koo leen àndal. man day Abdourahmane Diouf ba fi ñu toll nii Abdourahmane Diouf la àndal dama bëgg mu leer. xeex bi nag dinañ ko xeex ba fa mu yem luñ ci am après deuxième impératif bi ku ci mënul amal sa bopp nga ne nag lii fi nekk régime bii fi nekk système bii fi nekk daf fi war a jóge. et je lance un clin d'œil à nos amis de Pastef je sais pas ni nga mu ngi ci salle Bassirou Diomaye Faye est en très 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 grand danger. Il est en très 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 grand danger. parce que ñun ñi jàng droit xam nañ nan ngay defee une interprétation ba dugal ci li nga ci bëgg dugal. à tous ces misérables ñun ñooñu ñëpp nga xam ne nous sommes les misérables du parrainage c'est nous qui allons faire cette élection présidentielle. soit ñu bokk gagné ko wala ñu dajaloo ba nga xam ne dinañ jàkkaarloo ak ñoom. minuit 11h la wax Bougane midi la wax mais je pense que ñii 9h30 sax ñu faral. man de su ma xamoon démb barke alquranul karim ne sëñ Diomaye mi nii lay doxalee. billahi lu ma bëgg Ousmane Sonko lu ma ko gëm su ma xamee woon ne mbiri nii lay demee du ma ko woteel waaw aw ma benn satisfaction waaw damaa rëccu lan moo tax ma woteel ko parce que xaw ma ko woon. ka ma ko tegoon doonu ko man ka ma ko tegoon doonu ko waaw wax dëgg yàlla loolu nag. ak ni nga doon waxee turam bi mu